benn rek lay jël te fàtte woon naa ni maa ngi ci ko ñu Cheikh Sidi Mokhtar Sy nañu ko wéyal Cheikh Anta Gaye incha allah rabbi daal di jël ci jarama ñeel na waaju xëy daf lu baax Cheikh Anta Gaye
tabax na juma dëpp yaayam waa Mali gërëm juma ji ban koy ubbi xalifa bi moo njëkk a gërëm imam Bachir Naar moom itam di ñaan di ko gërëm ba nit ñi génne Cheikh Bekkaay teg ma ni gërëm ak tànki neenam kersa gaa nga jiitu ca kanam jërëjëf dalal xalifaam jox ko ne balam bi mbiram ba noppi sàkkul taalubeem ya doon ñaan lotam sëriñ bi ñaanal leen fa sànni ku ne aw loram farataak sunnaay tax Bekkaay di génn këram kudus gi ner beeg jàkka jaak wér da di mbéram dégg sariya tax Bekkaay ku dem ca këram jigéen ña ak góor ña kenn ku ne ak ëttam góor du fa gisee aw jigéen du déggi waxam kon dëgg-dëgg Bekkaay jàmbaar ga des na la gërëm Bekkaay am jom moo am ngor du sànni nitam sori te doon ak taalubeem woo téléphone am nuyonte ak moom wax ko soxla boobee yéex na su laajee ak Bekkaay allahumma mel na ni aw fas bu kàkkaat rombati xelam dëgg-dëgg Bekkaay ku la way diine ci jëfam jërëjëf barkeel Yàlla Muhammad Abdurahman mbokk yi Pape Samb jërëjëf fa tabarakallahu nit ñi kenn doyul waaye tax nga tey ñu ko ne bëgg nga dem ziar yi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yal na yàlla barkeel yàlla yàggal la fi bu ko defee soxna si nga ñaanal ko bu baax ajaratu Pape Samb ñun askanu xaadir amuñu fayam àll nu mu sori fii ba oriental Pape Samb lu gottu xat-xat soo ko wooyee mu ñëw fa kon ñu ngi ñaan yàlla nga ñaaral ko fii ba ñeent fukki fan koo ñaanal yàlla mu nangu fii ba sax yàlla yéex waaye yow koo ñaanal yàlla mu nangu ndax dootu fi defati lu ko yàlla di jëppee muy ajaratu Kumba Fofana di doomu Ceemaxo Fofana nga xam ne way juróom moo jëkk a doon borom dëkk Kër Jara mu jógee foofu ñëw magam doon ko tey doomu magam moo ko doon nee na soxna sii moom waxul li mu dem Màkka waaye jëf na jëf boo xam ne bu demutoon Màkka sax yàlla du ko topp dara ndax weeru koor wu ne dina jënd tàndarma bu bari jox ko waa Kër Jara ñu séddale ko ci dëkk ba su toogee ba yàlla may ko wërsëg dina jël ci xaalisam jox borom dëkk ne def ko 5000 wala 2000 fexe ba ñu ñàkk ñëpp am daal nee na soxna si lii mooy jëfam ci diggantam ay mbokkam kon tey mbokkam yëpp ñëw nañ kono ambi fo ambi wali ñuman ɗo ambe ala deli ala ki meya ni dewya ki ala efna ki sigi fi mo dewta ke i dewye ala ni kira horoma sallallahu alaihi wasallam silame jo siri durude na ala yi deme fika se ke sun ke ka fo ko ala yi kele e ke se ke seliu ke kala ke jamaw bo ke kala ke ta ke tamaka ke na Fofana ala ma tudd fooy la ala ki meya Pape Samb nga yegg mu ñaanal la ñu jox suñu sang yi ñoom it ñu barkeelu incha allah jërëjëf bismillah